حماني على ماح مع الحبس والسفر رباحي في إخدام خير ولا بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي السفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu kenn ci nekk ci nuyoo jullit mbokkum jullitam di leen nuyu ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibe di leen baal xaq te di leen baal te ñaan suñu borom bool ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare yi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba ay yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko noonu lañ koy ñaanal jullit yëpp di ko ñaanal taalibe yëpp di ziyaare baax a baax mboolem ñi nga xam ñoom lañ fekk ci daara ji muy waa Nuuru daara bi ñu leen ziyaar bu baax a baax tey rafet bu baax a baax seen taxawaay ci yoon di ko tekki loxol sëñ Aliou Ndiaye mu joxal ñu ko mbooleem ñi nga xam ñoo bokk daara ji ak mbooleem ñi nga xam ñooy soppee waa daara ji yëpp di ko jaajëfal baax a baax ci taxawaayam am solo moom sëñ Aliou ak mbooleem ñi nga xam ñoom la bokkal daara ji mu mel ni comme ni ko jëriñ ji waxee léegi rek ndax jamono moom fu mu toll lim ñuy xamal wala lim ñuy fàttali mooy def ñuy xamal ni suñu waa ji ñun rek ñoo ko am ndax jamono ju nekk da nga koy jànge wala da nga koy dégg ni Serigne Touba kenn la ul morom ci jamono ju nekk waaye nag buñ tolloo ci jamono yi safar moom daf cay raw ndax bu weer wi xasee teru ba keroog ñuy génn weer wi doo dégg lu Serigne Touba loolu nag li ko waral mooy ci weer wi ci la Serigne Touba tinkee woon lislaam ci mbuumum jaam buñ ko tegoon ci weer wi ci la Serigne Touba maye waa lislaam ndam bañ mën a dundal seen lislaam ci weer wi ci la Serigne Touba jële woon engagement bàyyi këram bàyyi ak njabootam bàyyi ay taalibeem naan xusuur yi xalat wal ahlu anni tafaraqat li madxi lazi anhul madiyu qasiru ci weer wi la ko amee woon la ko defe woon ci weer yi moom Serigne Touba ci la bàyyi dëkk yi ngën a bëgg yépp muy Daaru Salaam muy Touba ak yeneen dëkk ci weer wi ba tey ci la Cheikh Ahmadou Bamba jëlee engagement ne ñi fi nekkal lislaam ñëpp mu ngi leen fi jële tubaab bi yor ñaari gànnaay ñii mu leen di xub ñii mu leen di rey di génn ci sëriñ si di génn ci buur yi di rey ci sëriñ si di rey ci buur yi di noppiloo ñenn ci sëriñ si di noppiloo ci buur yi noonu la ko tubaab bi doon defe bi ñëpp jaaxlee nag ci lan ñëw am ci ñu dem boole ko tubaab bi ci la Serigne Touba nag ni maay namadaru lislaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaam ci weer wii la woon ci weer yi ba tey ci la Cheikh Ahmadou Bamba takke laxasaayam loolu nga xam ne bu ko tëkkul woon kenn du tala toog ci ay jàkka di julli bu ko tëkkul woon kenn du tala toog ci ay jàkka di jullee ko woor ci weer wi la woon ndax moom moo ni sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman ci daw mi. Le motif de mon départ en exil est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang et de faire de moi l'intercesseur mien et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam maanaam ci weer wi ci la Serigne Touba may jàmm jooju kon nag weeroo bu ñëwee weeru jullit ñëpp la nii murit yi def jullit ñëpp ko war a def ndax Serigne Touba bi mu demee nekkul ni murit yi kese la may ndam waaye l'islam gépp la muccal bi mu naan ijaar rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jaami xalq niraana boobu waxul sama ñibbisi na nekk texe murit yi waaye na nekk texew mbooleem ku gëm rasulullah te nekk Sénégal kon Serigne Touba lii murit def ci safar yi kon ñëpp la war ñëpp ñoo waran di jël di ko màggalal weeram wii di ko séentu di ko teertu di ko ci defal li mu bëgg te mooy di ko ci santale yàlla waaye ñun nag ñu war a saxal di ko sant ñun suñu tool Serigne Touba daf ñoo woo ngir ñu santale ko yàlla waaye ñun dañoo war di sax di sant Serigne Touba ndax lii mu ñu defal bu ñu ko defal woon kenn mënuluñ ko suñu bopp kon li ma la wax ni jamono bi ñëw daf lay jàngal wala daf lay xamal ni Serigne Touba amul morom ndax Cheikh Saadou Labi moo wax ni xalafa zaman la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zaman fa kaffil daf ni jamono dafa baaxoo saa bu ñëwee ni dinaa andi ku baax ku mel ni ka ma andi woon heure bu indee ku baax fexe ba indiwaat keneen ku baax waaye ba mu indee Serigne Touba nag bu bëgg a wax ni mën naa indiwaat ku mel ni moom Cheikh Saadou Labi daf ko wax ni ko xanisat mooy kàcc nga yaa zaman yow jamono xalafa zamanu la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zaman fa kaffil ni ko yow li nga wax ni ku ñëw di nga indiwaat ko baax waaye xamal ni ku mel ni Serigne Touba mënoo koo indiwaat ci jamono ndax moom kenn la
moo tax Cheikh Ibra Diop al-Mashari wax naan wa man qalla minhu al-aqla jiddan yazunnuhu mushawi saqsi fii fadilatil kubra nee na dox bi xelam gàtt képp mooy wutal Serigne Touba moroom waaye nee na bu fekkee sam xel mat na dafoo jinn jàpp la bu ñu nee Serigne Touba da nga naan kooku ber la moom Cheikh Ibra Diop al-Mashari. Serigne Mansour Diaw di ko feelu ni mun jiduna al fardu lazi laa yujma wala yusanna wa siwaahu yujma ko maay nee na ku dul Serigne Touba mën nañ koo boole ci groupe ku dul Serigne Touba mën nañ koo wutal moroom waaye ne Serigne Touba képp nga mën a jël ber ko ba buñ la nee kooku mooy kat nga la kenn la koo xam ne mooy ki ñu xetli waaye koom ko ber la nee na ku dul moom nag ak nu mu mën a toll ak nu mu mën a màgg mën nga koo jël boolaate ko ni ko yaag diw yéen a toll ay maqaam wala yaag diw yéen a den ay maqaam loolu ab bind ko ma ko wax muy Cheikh Mansour Diaw. moo tax Cheikh Mouhamadou Fadal mu bëri xam-xam ma daan wax naan yaa raiman misla cheikhi mahlan fala satraw nee na yow mi nga xam ne da ngaa jug ni da ngay sàkk wala da ngaa bëgg a gis ku mel ni suñu waa ji nee na toogal ndax doo ko gis mahlan ne defal ndànk fala satraw mu dem sax ba naan jooy ngir bëgg Serigne Touba man Cheikh Mouhamadou Fadal loolu jàpp naa ni farata la saf ko dumuuxi lu xubbil xadimi fardan araaw nee na jooy ngir Serigne Touba mais loolu farata la ci ñëpp kon loolu daf ñuy xamalaat bu baax a baax na sunu waa ji ñun képp ñoo ko am sunu waa ji ñun képp ñoo ko am te loolu moom daf koy bind ak boppam ñeneen di ko leeral boo jàngee xës dëkk njuuj njaaj bi Cheikh Moussa Ka bind daf ni alaa lam tara aynaaya misla cheikhi kamala nee na ndax ay gët dana gisati ñaari bët dana gisati ku meleti ni sama sëriñ ba ñu ni ko ci lan ak lan mu ne ci kamaalan ci mat ndax daf ni kamaalug rasulullahi mooy mat gu dootul sew matuk sayyidul kawnayni lan jox Serigne Touba gi ñun naa ni yaay wuutaatu njool màkk ci defar kuy sikk sàkka lii moo réere jagleeg Serigne Touba dal ni damay wëlbati mbooleem wayi ni suudaan ba fem yépp di jaati di baati julee jarog naaj damaa rom kuy séetal mu naan ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj ma seet la mu jiital farul ay ngaañ ma faf jut ni ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal ñu dem ba Touba faral jébul moo gën torox su boobaa te def àndi bi yàlla ak Serigne Touba te yoneen di sa womet nga jublu Touba ilaa baarikum yaa unas tuubu wa kunu maa cheikhi lahu anibo ba mu koy tëj lu mu wax daf ni déglul ma way ndaa ma la gàttoon te gétti waa Faas te rew yaarami Faas ak rijaali bi naas tegte ni Serigne Bamba mii du seen i mappandoo du seen maas tey ngeen a déglu mbindam mi borom aras maas mbirum jës ba la mu wax danaa ko jàmbaas ba ngeen xam ne Serigne Bamba laa di rambaas Serigne bee jara way Mbàkke mooy yow taas damaa yeb ci saxaaram te laaju may paas nee na booy bet Serigne Bamba foofu nga koy teg ndax daf ni Serigne Bamba mii du seen i mappandoo du seen maas tey ngeen déglu bindam mi kon borom aras maas kon mbind mi moom comme ni ko jëriñ waxe kon sëñ Moussa Ka ne nag nañ déglu bindam mii borom aras maas bi mu nee nag Serigne Touba kenn melul ni moom ci kamaalam ci mat waaye nee na li muy mat ci kamaal nee na jamaal jàpp dàq taar ba nee na taar ba moo ko dàq wa jamaal ak nee na taaru Serigne Touba ndax daf ni Serigne bee ko niroog Moustapha ba ci móol te diixul wangulwul si taxul ba dim tool sa gaayum te ñi ngaa tey ndamuy njatek maar te baat ba dari ñoo lekk ba tiimi laxyaar rëyul tuutiwul gàttul woon ba dim duul bu daa ree du ko kekku dara saxaw muñ loolu la ko waxee bay ba naan borom taar bi semmal ne saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru Furqaan ku ne xam na ne yonent yàlla Yuusuf taar ba nekkal ci moom waaye Cheikh Moussa Ka nee na borom taar bii muy Serigne Touba semmal na saaru mbargaan tabaaraka kon ma jàngal ko saaru Furqaan kon loolu day tegtal bu baax a baax lu wér ni Serigne Touba lim daan wax ak boppam naan sëñ am sa li ñuy wax yëg si bopp de dana ma dal ñu ko Mbàkke nu mu lay dale mu ne xanaa ñu di ma tudd di tudd ku nu bind te ku ne xam ne ne àdduna ñaari fi am ki bind ak ki nu bind ku dul ki bind ku nu bind ka ku dul ki bind nag yow yaa bind mooy xaalif ak maxluuq mu ne ñu di ma tudd di tudd mbindeef nee na su ma ko déggee ma sañal saa taxaw Serigne Touba di wax ak boobu ba tey naan ñetti fopp yi ahmadoo ci man ku dul moom Serigne Touba nee na maa man ci géej gi fopp maa man ci jéer ji fopp nee na yow man xiyaam dina jëm maa ko man fopp ba booba ñetti fopp yëpp nee na moo ci man te loolu boo ko jàngatee boo xoolee diggam ak jéeri di Serigne Touba defal suñu borom ci jéeri kenn mës ko defal ñim defar ciy mag lim dimbali ci ay nit lim taxawal ci ay jumaa ci te ci barkeem la taxawee ci ginnaawam
loolu kenn mësu ko defal yàlla ci jéeri ji nga xool ba tey ci mag ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba am mooy xawaytu maa xawaaw saabiqun wa jaa'ani xawmu raafiqun mooy Serigne Touba ñëw am ñëpp leen bëgg a am te ñoom kenn nekk woon ko tuuti ndax ku mën a am mag mu tedd ni Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba rek ko mën a am ku mën a tedd ni Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba rek moo ko mën a am ndax xawaytu maa xawaaw saabiqun wa jaa'ani xawmu raafiqun mag ñooñ nga xam ne moom la amoon ñëpp moom Serigne bi koo ci mën a tudd kooku bu woote woon mën naa fees jamono waaye teewul bi Serigne Touba wootee dafa bàyyi lépp ñëw ci moom mag ñëpp nag koo ci mën a jël mag ñi ànd ak Serigne Touba ñëpp koo ci mën di jël noonu la meloon noonu la feesa woon nga jàngat ba tey Serigne bi ci jéeri ji bi mu ñëwee ni mu fekke woon ni jamono jaxasoo nga xam ne nit ku ñuul li mu war a ndamoo Serigne Touba mooy Serigne Touba képp lan gis muy nit ku ñuul ku taxawal tariixa boppam ñi des ñëpp danoo dem wékku ci fenn Serigne Touba képp moo ñëw indi yoonu boppam ñi des ñëpp kenn ku nekk ba nga ñëwee da ngaa dem jokk fa la doy Serigne Touba bi mu ñëwee moom mu taxawal yoonu boppam kon loolu war naa tax nit ku ñuul di ndamoo Serigne Touba ba keroog muy faatu diggam ak géej nag moom ku nekk gis na ko te moo waral màggal gii nga xam ne ñëpp a ci ñëwee Serigne Touba ku sañoon màggal gii ñu la koy wooteel ku sañoon màggal gii bu jotee ñu koy wooteel sa maam wala ñu koy wooteel sa dëkk waaye Serigne Touba képp la ñuy wooteel màggal gi li ko waral nag mooy moo mën ci géej gi fopp moom Serigne Touba bi mu ñëwee ku ne gis na diggam ak tubaab bi tubaab bi ñëwee jëlee fi ñu ci mënoon ñëpp ñii mu rey leen ñii mu génne leen ñii mu noppiloo leen bi Serigne Touba jëlee engagement ne xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar boobu mi ngi ko fekk Mbàkke Baari Jolof Serigne bi jël engagement boppam ni ko am kënu ñëwal ko am jaasi ñëwal ko am pistolet ñëwal ndax man maay namadu lislaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu Serigne Touba li tax ñu war a xam ne Serigne Touba yëngu la kenn ci ragal yàlla Serigne Touba képp lan mas a gise tukkib juróom-ñetti at waajoo tukkib juróom-ñetti at dangaa julli ci jumaay Mbàkke Baari génn suñu borom ni la am nga ndigalal wuy ji nga teggee noonu wuy ji nga xam ne yow boo doon dem dëkk bu jigee sax suba da nga koy waajal Serigne Touba nag tukkib juróom-ñetti at la waaju ngir ndigalu boroomam kon loolu day tegtale ni Serigne Touba képp lim defal yàlla ci kaw suuf kenn mës koo defal yàlla ci kaw suuf Serigne Touba képp nga mas a déggee lu rëy noonu lu toll noonu mooy tukkib juróom-ñetti at yoo xam ne waajoo julli nga ba génn la am nga ndigal dem nga dem boobu mi ngi ko fekk Mbàkke Baari Jolof mu gàddaay takk laxasaay mag ñu indi ko ci lim yéegal muy awnullah mu war a wuy ji Ndar Serigne Touba mi ngi jëkk a daje ak tubaab bi fu ñuy wax jeewal noonu la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana nekk ci Irwaa Nadim nee na bi Serigne bi jógee Mbàkke Baari Jolof fekk na tubaab bi joxe woon na ndigal ni nañ ko jël li Serigne bi biñ ko waxee lool ñu takk seenu armée war a day jeg Serigne bi war koo jëli waaye biñ ñëwee ñu ngi fekk ak ñoom dajeeg moom fa ñuy wax jeewal biñ ñëwee tubaab bi moom li mu wax mooy ñun moom jëratul ñuy sonn ndax kii jébbul na koo xam ne da ngaa ñëwoon ngir jëli ko boo ko fekkee këram def ko loo ko bëgg a def jëli ko fa ginnaaw moom daje nga ak moom jeewal kon kii daa ñëw ngir jébbul kon moom yomb na Serigne bi xamal leen li leen fii de laa fas yéene julli wax tisbaar te ñoom dañ leen di woon bu ngeen demee lu ngeen ko fekk mi def na ko bàyyi ngir jàpp ko andi Serigne bi ni leen fii laay jullee wax tisbaar sama borom sax de bu ko soobee bu ma digalee ma jullee fi tàkkusaan ndeke wax jooj mi nga wax suñu borom jox na ko ci ndigal Serigne bi jullee fa tàkkusaan jullee fa timis jullee fa gee fanaan fa ba fajar julli waxtu yi mu war a julli doog a yee tubaab bi ni leen dem te ñoom dañ leen a joxal ndigal leen bu ngeen àggee lu ngeen ko fekk muy def na fa jógee kon Serigne bi li muy wax naan billaahi faaraxtu nasaara jeewal da doon dem rek ngir àggale waaye jeewal moom ci la tubaab bi commencé di surestimer kan mooy Serigne Touba tubaab bi ci la xamee ni mënu ci Serigne Touba dara ci jeewal googu nga xam ni waxuma leen Ndar waxuma leen Dakar waaye jeewal ku fa daje woon tubaab bi doo julli waxuma laa nga fay tala julli ay juróomi waxtu yoo xam sa borom moo la ko digal kon foofu tegtale ni Serigne Touba li muy wax ni li yàlla digal lépp def naa ko li mu tere lépp bàyyi naa ko musuma def lu mu dogal ci man neex na ma ci loolu mën na koo dégg foofu Serigne bi mu dajee ak ñoom jeewal googu ba fajar gi mu yee leen ni leen maa ngi dem tubaab bi ànd ak moom topp ci Serigne moom mooy seet yoonu mu neex mu jaar fa ak ñoom xam nga ñu yabal la pour nga war a jël nit nga dem a dem ba kooka moom fi mu ne ñoom liñ ñoon siiw mooy nuñ génnee ci loxol Serigne bi rek ñoom nuñ ko day mel ni dañoo téye aw xalu tàng ci Serigne bi
ñoom nu sëriñ bi tàqoo ak ñoom rek la noo wut moo tax fi sëriñ bi jaar yëpp jaar ak ñoom Kokki Louga ba keroog muy àgg Ndar ci 20 safar googu mu àgg Ndar bi mu àggee ku ne gis na lam fa def mooy ñaar rakk yooyu ñuy màggal te tubaab di doon tere ko julli waxtu farata sëriñ bi di fa def waxtu di fa julli naafila rakka bu ci nekk ñii ni rakka bu ci nekk mat na 45 minutes am ni rakk bu njëkk mi ngi tari Baqara bu mu ñaaree mi ngi tari Ali Imran tubaab bi moom loolu jaaxal na ko ndax moom désordre boobu mës koo gis moom mi tere ko julli ci sa kër nga ñëw ba ci bureau am di fa julli sëriñ bi rek mas def loolu bi mu jullee loolu merloo na tubaab bi lool ba tubaab bi di bakk na ana mudabbirul umur naan may yàlla maa yor mbiri sëriñ bi mi ngi siit ak ñaq ndax baatu maa yàlla boobu mu dégg ndax moom uwahidullah wala ashrika shay'an bi xëyna si waa yushriku sëriñ Tuubaa ba gaynde ga keroog mu mel ni am xar ndax xam ni keroog gaynde ga bu ñu ko génnee dafa mujj di wax seen boromam dafa mujj di wax ñam ko joxoon ni leen da ngeen may fay ndax man gaynde laa leen jox waaye am xar ngeen ma delloosi fekk na boobu ragal yàlla ak sëriñ moo dugg ci biir ndax loolu sëriñ Musaa ñaari guddi Ndakaaru na iza zakar zalika mabita wa zalika amir wa sabuta tara ila jihaadi bi armaahi nafsi walakin zabba anil maahi ngir ñaari guddi Ndakaaru metti gi mu metti tar gi mu tar sëriñ Tuubaa di wax naan bu ma ko fàttaliku ka joxe woon ndigal la du ma bëgg lu fital jihaad xeex a ñoom waaye rasulullaahi moo ma tere ngir mitit yi am Ndakaaru googu nga xam biñ ñëwee néeg biñ ko dugalan dañ ko waajal ngir jëmmi sëriñ Tuubaa képp tax néeg boobu teg fa sëriñ bi nga xam mi sëriñ bi mi dugg sax xajul ci néeg bi te sëriñ Tuubaa ni mu tuutee woon ci zahir tubaab di ko doxe woon ginnaaw di ko bës ba keroog mu dugg ci néeg ba mu tëj ko foofu dem te ne keroog sëñ Musaa Ka nekk na fa ñaari guddi lékkul naa loolu ci leeri boroomam ñu ne keroog Jibril ñëw na fa Mikaayil ñëw na fa Asraayil ñëw na fa naan ko waxal loo bëgg ma defal la ko sonnoon nii sëriñ Tuubaa ne li ma bëgg mooy nga jéggal leen afawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan las adfa'u jéggal leen ndax dañoo xamul nga ne keroog ko génn ci néeg ba mooy soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso moo ñëw jàpp ci wagg gi naa ko Ahmadu génn liggéey ndax ñi dañ lay tardeel ci Ndakaaru nga xam noonu la ko fa téye ab diir ba keroog ñu koy yóbbu fa la ñuy wax Gabon nga xam ne sëriñ Tuubaa turu Gabon mi ngi ko jëkk a déggee ci gaal googu ci bato boobu mu duggan ci Conakry ndax benn sénégalais bu dëkk Saalum moo fa ñëwoon ne ko dama dégg ñu ni bis sàngam am na sëriñ bu war a jóge Sénégal boo xam ne dañ koo war a dugal ci bato bii ma ñëwoon ngir di la ziyaare ci sëriñ Tuubaa foofu la jëkk a déggee turu Gabon kon loolu daf ñuy wanaat ni sëriñ Tuubaa bi muy génn Mbàkke Baari Jolof xamul fa ko tubaab bi jëme waaye li ko ci ñoroon moom li ko ci yitteelan mooy na def li ko boroomam digal li ko ci yitteelan mooy na dem ramu ji lislaam li ko ci yitteelan moom mooy xam na ni budul ak moom ñun ñëpp safara lañ jëm ndax dañ lawlaa nafa'ullah ma bittu fi dunya laylatan wahida sëriñ Tuubaa nee na bu du woon ak bëgg a jëriñ mbindeef lu ma jaral fanaan ci àdduna benn guddi sëriñ Tuubaa nee na gisuma ko ci kaw suuf kon loolu moom mooy tegtal ni sëriñ bi muy génn di dem tubaab di ko yóbbu Gabon wala Mayomba ci île bu nekk lam fa daj ci coonaaki naqar ci ay mitit nga xam ne lépp loo xalaat lu war a mën a rey nit la def nañ ko sëriñ Tuubaa waaye nag lay coow la mooy sëriñ Tuubaa dalul nit moo tax la ñuy def nit ñu dee moom mi ngi ko defee da cay mucc ndax nazaani min al baraya samad wa minhum nazaani muhammad sëriñ Tuubaa nee na nazaani yàlla seppi na ma min al baraya ci mbindeef yëpp waaye wa minhum mbindeef yooyu ba tey seppi na ma ca ñu ne kan moo seppi mu ni muhammadu nazaani min al baraya samad wa minhum nazaani muhammad kon loolu moo waral lépp luñ def nit mu faatu moom ñu ko koy def faatuwul ndax sëriñ Musaa Ka nee na ko doo nit doo jinne doo malaayka doo kaayinatillah te doo Musaa Ka kon loolu day tegtal ni sëriñ bi dañ doon def ñoo ñëpp ñuy faatu moom bu ñu ko defee mënu ko dara ndax moom dalul nit moo tax lépp looy xalaat ni lu war a mën a rey nit la def nañ ko sëriñ Tuubaa ci natt boobu lépp loo xalaat rek moo xam ñu koy boolee ki gaynde moo xam ñu koy tàbbal ci teen moo xam ñu koy booleek ay aw nag ci ruq yu xat yoo xam ni nag woowu bu ñëwee ba jubla bu la jamee bëjjënim rek mën nga caa jaare faatu bépp xalaatu natt bu métti sëriñ Tuubaa def nañ ko di ko tàbbal ci ay fuur yoo xam day tàng jër nga xam nañ fa tàbbale ñëpp dañoo faatu sëriñ Tuubaa tàbbal nañ ko ci ab fuur waaye moom mais li ko xamal ne ci fuur lañ ko tàbbal mooy ni muy taalibe xasida yi muy gaaw wow ci la yégée ne moom da nga ci fuur la dugg moom sëriñ bi li muy taalif xasida bu taalifee balaa yàgg mu wow loolu moo ko yëgal ni moom ndekete moom ci fuur lañ ko tàbbal
Sëriñ Tuubaa daan gas ay kam ba mu xóot marmara ko teg ci ay bant ne ko fii fu neex a jaamu yàlla la bu fa tegee tànk ba surux ñu ñëw suul ko dem ay fan bu ñëwee dañ koy fekk muy jaamu yàlla. kon sëriñ bi li ma la wax ni lépp looy xalaat ni lu mën a rey nit la tubaab dafa bëri pexe def na ko sëriñ bi bàyyi na ko ci ak taatu màngoo xam ne am na fa juróom-ñaari at moom sëriñ bi wala lu ko jige muy Bahru Mayomba bi mu wax naan ayaa baaxan waxi laa tusallit fa rabbuna taala an tasrin akrim bihi rabba taatu màngoo nga xam ne sëriñ bi daan na taw ci kawam am nawetu lëm sëriñ moom li ko yitteel mooy téere mi yor na fexe ba du tooy buy taw mu sëgg ci téere yi taw bi wàcc ci kawam bu naaju ñëwee naaju waa ko fa fekk woolaat yére moom sëriñ bi dema dem ba benn tubaab moo ko mujj àll lu ñu wax ak ngunu pour mu mën faa denc téere mi mu yor moom sëriñ bi kon waxuma la tëj ci néegi gaynde yeeg ak yi ci aju yëpp waaye diggante bu metti boobu te li jaaxal tubaab bi mooy mës a gis fu sëriñ Tuubaa tege cin wala ñu tegal ko cin ci diggante boobu juróom-ñetti at yoo xam ni lekkul tibbul lekkul sexul moom sëriñ bi ci foofu ci Bahru Mayomba ba ci natt biñ ko mujj a teg nga xam ni moo ci bi ci gën a bokk na ci gën a tiis ci gën a doy waar mooy bu ko teg fële ca montagne Sainte sëriñ bi tubaab bi def na pexe bu nekk ni kii mën ñu ko fay jëlee kon bi gën a gaaw mooy nañ wut ay pistolet yoo xam dañ ko koy dóor mu faatu ñu noppalu tubaab bi dem ca soldat sa taam na ca fukk ak ñett ña dàq tiire ni leen liñ bëgg mooy bis sàngam guddi nan dajeef ci àllub Gabon bi ñu fas yéenee tiire ay bal ci sëriñ mu faatu ndax bu ñu ko defee moom dina fi jóge ndax def nañ fexe bu ne mun ñu fay jëlee ci lañ jëlee ñoom seenu goj bu gudd dem ba ci àllub Gabon tàmbalee ci bopp li ñuy wax bopp ci moom di boole goj bi ak buum gi ak garab gi sëriñ di takk tàmbale ci kaw di takk ba àgg ci bët ni ko ndax ñu takk bët mu leen mën ko ndax yàllaa ngi leen gis tubaab bi di takk ba takk fépp ñu ni leen buñ ne 1 2 3 4 na ñëpp tiirandoo seen bale bu ko defee mu faatu ñoom ñu wax loolu sëriñ Tuubaa nee na keroog dama gessoo dama gis xarit dama gis mbokk ma gessoo ma xoolee sama càmmoñ dama gis taalibi dama gis doom nee na keroog ka faj sama aajo mooy suñu borom moom kese moo fa ñëw dimbali ma moo ma dimbali ca foofu ñu loolu ñoo bëgg a def muy tabaaraka rabbu li xadal xaaja waxdahu faxiiran gariban inda galwaa wa baafal nee na keroog suñu borom képp moo muccal ci loolu ñoo bëgg a teg foofu ci Gabon ñu ni buñ ne 1 2 3 4 na ñëpp tiirandoo seen bal yi ñu joxe ordre biñ ne 1 2 3 4 kenn ku nekk bal bi nga tiire dafa ëlbatiku dal sa dënn nga daanoo njaaxanaay ñu ne ginnaaw ñoom ñëpp daanan kan moo war a tekk jéngi sëriñ ñu ko takkan mu ni Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ànd ak waa Gabon keroog ñëw di ma tekkil samay jéngi yi ma takkan naan ko fakak da xab si di tàmbalee ci bopp bi di ko tekkil naan ko Sëriñ Tuubaa gërëm naa la Ahmadou Bamba gërëm naa la Ahmadou Bamba sant naa la di ko tekkil di ko sant ba pare ni ko may naa la toll ni xobi garab ci aw yiw bi garab amee ba bi garab dootu am Sëriñ Tuubaa ni ko bëgg naa la ko ëpp ndax ñi ma yaakaar bëri na loolu di leen mate Rasulullah ni ko may naa la toll ni toqi ndox yi Sëriñ Tuubaa ni ko bëgg naa la ko ëpp mu ni ko may naa la toll ni fépp suufi ci aw yiw mu ni ko bëgg naa la ko ëpp mu ni ko gannaaw man damay jeexal kaa ma yóbbule sama borom mi nga xam ne du jeexal borom maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baax moo Sëriñ Tuubaa wax na dalan yàllaahu ala xayri wara wa xaadi xayri wara lisir wara Rasulullah moo jàpp loxoom moom ba ci suñu borom ni ko Ahmadou Bamba ngi nii li ma amoon lépp jox naa ko waaye nee na loolu doy ko dama bëgg nga fay ko sama boppam sama borom ni ko loo bëgg mu ni ko lu ci njëkk mooy nga daggal ma sama xel mii ba mu raw mépp xel bu ma sa xalam ngir di la tagg te loolu ku nekk gis na ko mooy Sëriñ Tuubaa képp lan gis mu bind 7 tonnes 600 7 tonnes 600 ci liñ xam bokkul ak lim sànni ci géej gi bokkul ak lim jàmm naan bokkul ak leneen ñaareel ba mu ni ko mooy leen mu ni ko damaa jóge cim réew te damaa bëgg sama tànk yi ma ko fa tegaatee mu nekk texem képp ku yeewoo ci réew moom moo jóge woon Sëriñ Tuubaa suñu borom ni ko loolu dina dis mu ni ko loolu laa bëgg suñu borom ni ko ginnaaw loolu nga bëgg may naa la ko mooy ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'il xalq niirana mooy képp ku nekk ca réew ma na nga def mu texem mu nekk am texem mu nekk ak muccam ci mbugal bu safara kon lii war naa tax moo xam ngay murit moo xam ngay tijaan moo xam ngay xaadir wala foo mën a bokk te gëm rasulullahi nga jël Sëriñ Tuubaa mii def ko xam ni moom bi muy dem di liggéey ñëpp la liggéeyal ndax bu fekkante ni texalal murit yëpp boobaan murit yi ay texe rek waaye deful loolu dañuy booleem ko gëm rasulullahi kon loolu war naa tax ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax Sëriñ Tuubaa foo mën a nekk nga bàyyi ko xel bañ a jël Sëriñ Tuubaa naan murit yee ko moom Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk Sëriñ Tuubaa ñëpp la liggéeyal lii murit def danoo am jom rek waaye ñëpp la waran
ñëpp la waran bu safar jotee ngay teeru weeru safar di màggal weeru safar di def ay berneeg di ko santale yàlla ndax daf ni képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la nanga ma santale yàlla kon loolu ñëpp la war kon xañ na murit danoo am joomi di ko def waaye loolu noonu la waree képp ku jullit te gëm rasulullahi kon loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ni sëriñ bi moom def na li ko waran suñu digg ak moom ñun li ci des nag mooy suñu diggante ak sëriñ bi ñu jéem a sellal suñu digg ak sëriñ bi jéem a xamaat sëriñ bi mooy kan jéem koo teg nag fa ko yàlla teg comme ni mu ko daan waxee bi mu toogee ci ab ruq di xalam rek naan cey mu rek Ibra Fall cey mu rek Ibra Fall bi ko fa mag ña fekkee laaj ko lu mu wax mooy leen Ibra Fall daf maa teg fa ma yàlla teg mooy Ibra Fall daf kaa teg fa ko yàlla teg kon nan jéem a teg foofu sëriñ bi xam ni sëriñ Touba keppa sëriñ Touba rek sëriñ Touba donga ndax xéewal lii ñu dund tey moom moo ñu ko fàggul moo ñu ko liggéeyal jàmm ji ñu am tey moom moo ñu ko liggéeyal moo ñu ko defal ndax kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf nusia lahu manafi al buldaani wala ibad nee na njëriñ ñi ne ci réew yi lépp yàlla dogal na ni ci deman dem bi ñibbisi moo ko fa andi moom Serigne Touba kon ñu ngi jaajëfal ñëpp tey jégglu baax a baax ci gàttal di ziyaare baax a baax mboolem waa daayira bi yëpp tey jégglu ci kàddu yu matadi yi nga xam ne ñu ngi ko doon yëkkati tey ay ndongo yu xeebu rek lépp luñ ci jum rek ñu jéggal ñu ko xamal ne aman yéene ñu xamaat baax a baax kan mooy sëriñ bi xamaati nañ ko war a jàppe bu baax a baax xamaati nañ ko war a jëriñoo bu baax a baax kon ñu ngi tub bu baax ci kilifa yu fi teew ñu yëkkati ay kàddu seen kanam di jaajëfal baax a baax sëñ àll mi nga xam ni moom day suñ lépp day suñ wala day suñ lépp ginnaaw bi ñu sëriñ bi boolee ñu bokk sëriñ bi ñu nekk mbokkum deret bu sos rek muy sama rak yoo xam ni suñ ñaari waajur seen ñaari maam ñoo seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay waaw nga xam ni comme ni ko jëwriñ doon seede sànq loolu rek lañ xam ci moom mooy bëgg sëriñ bi ber sëriñ bi di liggéey sëriñ bi fu mu mënti nekk loolu dafa nekk loolu mën naa koo seede loolu mën naa koo seede ndax ñoo bokk benn dëkku cosaan fu ñu dëkk ñoo bokk fu ñu juddoo ñoo bokk fu ñu yaroo ba suñu borom dajale ñu fii kon loolu moo tax bi mu ñu yëgalee bés bii ñu ni ko lépp luñ jàpp danañ ko bàyyi ngir fexe faa teew di ko ñaanal baax suñu borom guddal aw fanam wéral ko sàmm ko bu baax moom mbooleem ñi nga xam ñoom la bokkal daara ji yëpp ak mbooleem murit yëpp ak mbooleem taalib yëpp tey ñaanalaat baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko te koy ñaanal mbooleem julit yëpp tey ñaan suñu borom may ñu jekku safar gi ba ni ko sëriñ ñu bëggee ñu defale ko noonu ba bépp aajo bu ñu am bu safar gi dem yóbbaale ko sëriñ bi fajal ñu ko ba lépp luñ ci defal sëriñ bi ci safar gi mu nangul ñu ko te may ñu yàgg koo fekke ba yàgg koo màggalal kon ñu ngi jéglu baax a baax wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu